la scène number one di Bawal. Waouh! De sa réactivité, parce que je pense qu'on l'a prévenu quelques minutes après il est venu. C'est vraiment une chance pour nous parce qu'on a eu un contentieux, je pense que tous les Sénégalais le savent, avec votre prédécesseur qui nous a discriminés et qui nous a apporté beaucoup de tort. Et aujourd'hui, l'espoir est permis avec votre ministère. Et je pense que récemment, on a parlé de maisons de presse qui ont eu des retards de paiement. Aujourd'hui, avec l'incendie à Walf. Donc tout ceci doit vraiment vous interpeller, que la presse souffre, la presse brûle. Et il faut vraiment sauver la presse. Voilà, il faut sauver toute la presse, c'est pas seulement Walfadjri. Je pense que là, c'est vraiment symptomatique, mais le mal est profond. Voilà, en tout cas, vous remercier. On a espoir en vous, Monsieur le ministre. Et Walfadjri va continuer. Walfadjri, voilà, ça c'est juste une étape, une épreuve qu'on doit subir. Heureusement qu'il n'y a pas de dégâts personnels, on n'a pas eu de blessés, heureusement. Mais les dégâts matériels sont très lourds parce que le studio, on a investi des dizaines de millions là récemment à l'occasion des élections. Et malheureusement, donc, tout est parti en fumée. Pour l'instant, on ne peut pas encore faire de conclusion, à savoir est-ce qu'il s'agit d'un incendie accidentel ou non. Je pense que l'enquête fera l'affaire. Mais ce qui est sûr et certain, c'est que le préjudice de Walfadjri est énorme. Voilà, le plateau était vraiment flambant neuf. Donc malheureusement, c'est parti en fumée. Mais encore une fois, aider la presse. Aider la presse, c'est aider le Sénégal. Aider la presse, c'est aider les Sénégalais qui ont besoin de l'information. Parce que l'information aujourd'hui, c'est nécessaire, c'est vital même. Donc nous vous remercions, Monsieur le ministre, et nous avons confiance en vous. Oui, Moustapha Diop, je pense que tout à l'heure même, je lui disais que je voulais vous rencontrer. Je ne pensais pas que le hasard allait faire que nous allons se rencontrer rapidement. Mais ce qui est important, en tout cas, c'est de vous renouveler notre confiance et de vous sensibiliser vraiment sur les difficultés de la presse. Donc, nous avons Monsieur le ministre, bi mu yëgee événement bi incendie bi automatiquement dafa ñëw te loolu noonu tey du amoon nañ ay jafe-jafe ak ministre bi fi jóge nga xamante ne wax dëgg yàlla teg nañ ay tolof Walfadjri volonté d'asphyxier Walfadjri tey ministre bi message bi mu wane tey mooy que il est là pour la presse mission bi mu am muy ministre de la communication dina ko mate vraiment xel dal na te di wax monsieur le ministre lii xew ne Walfadjri parce que dégg neen fan yi passé am na ay kër presse yi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe fay ay salaire tey Walfadjri am nañ incendie fii nii lii day wane ne que la presse dans l'ensemble mooy souffrir et que il faut vraiment ñu xool nu ñuy saafara loolu noonu parce que am nañ yaakaar si yéen Sénégalais yi am nañ yaakaar si yéen mais ñun tamit ñun ñii di nekk si wàllum presse waaw wóolu ne leen te xam ne que mission bi ngeen am di ngeen ko matee waaw jafe-jafe yi nag am na moo ngi fi studio bi nga xamante ne moom moo tàkk tey fan yi ay weer yi passé rek la ñu investir ay millions pour élection yi nga xamante ne wax dëgg yàlla Sénégalais yi den gis ne que investissement am na malheureusement nag incendie bi xëy na am na lu mu yàq mais li ëpp solo mooy amul gaañu-gaañu maanaam dégâts yi ay matériel la te matériel luy ñëwaat la donc loolu moo ëpp solo mooy que y a pas de blessé alhamdulilah donc di leen wax rek que ñoo ngi fii am nañ yaakaar si yéen te incha allah mission bi nga xamante ne sénégalais yi ñoo ngi xaar si loolu di leen ko mat si ba mu mat sëkk incha allah suba mooy fête du travail donc suñu fête la donc incha allah di leen ko fête même si am na xëy na lu xaw a kii tuuti nii mais incha allah main dans la main incha allah di leen réussir suñu mission. jërë ngeen jëf. mbokk presse bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu les dirigeants de Walfadjri commencé ko ci sunu frère monsieur le directeur général monsieur Cheikh Niass nuyu aussi sunu frère Moustapha Diop comme nu mu ko waxee sànq je pense qu'on aurait aimé faire cette rencontre là dans d'autres circonstances
mais comme ni ko le directeur waxee yàlla mooy dogal. Je pense que Moustapha woo na ma cet après-midi pour qu'on parle d'autre chose mais xamuñu woon ne boobu bi may woone dinañ gisante 1 heure après pour ñëw fii di xool li nga xam ne mooy ndogal bi nga xam ne moo dal Walfadjri mu nekk loo xam ne lu metti la. Moustapha aussi mi ngi koy wax sànq je pense que même su daloon feneen sunu rôle mooy ñu taxawu Sénégalais yi. Donc monsieur le directeur, monsieur le président, vous n'avez pas à nous remercier parce que sunu warugar sunu devoir lañ def. Su daloon feneen on l'aurait fait avec la même sévérité waxuma la nag Walfadjri bi nga xam ne Sénégal yëpp d'accord nañ ne patrimoine la patrimoine à travers li nga xam ne moom lay représenté patrimoine à travers cette symbolique mooy ki nga xam ne mooy le père fondateur valeur yi nga xam ne moom la inculqué notre génération mooy qu'il a mené un combat boo xam ne il a toujours été la lutte auprès des peuples et loolu je pense que bu jamoon foofu noonu rek au-delà même de notre casquette de ministre je pense que tout Sénégalais waroon na ñëw fii pour massawu leen mais heureusement di remercier aussi monsieur le maire Jamil Sané parce que on était en rendez-vous bi nga xam ne ndog-ndog bi mi ngi am bi ma ko waxee ne ko dañuy dem Walfadjri par rapport à ça daf ne ma du ma la fi bàyyi damay ànd ak yow donc muy ces valeurs humaines et humanistes yi nga xam ne moom la Sénégal mës a xam au-delà li nga xam ne moom la ñuy représenter je pense que on gagnerait tous ñuy valeurs yooyu noonu ñuy def en sorte que mu perdurer ku ci am ndog-ndog wala nga am naqar ñu mën ko bokk ak yow ku ci am bànneex aussi ñu bokk ak yow mais heureusement bu ñu discuter ak commandant bi wax nañu ne il y a plus de peur que de mal parce que mënoon na gën a metti moo am ay peut-être des pertes de vies humaines heureusement que amul comme ni ko directeur waxee dégâts matériels moom c'est vrai que metti na mais ça reste que du matériel loo xam ne lu ñu mën a remplacer la ci kaw loolu je pense que au-delà li nga xam ne moom la le président wax le président de la République dafa joxe ay directives yu leer par rapport ak taxawaay bi ñu war a am ci askan wi ak taxawaay bi ñu war a am aussi ci institution yi nga xam ne ñoom ñooy représenter askan wi donc muy ñu am en tout cas cette proximité mën a gunge askan wi ci bànneex comme ci naqar moo tax par rapport li am fii je pense que État du Sénégal à travers ma voix ak le gouvernement du Sénégal lépp loo xam ne mën na nekk comme accompagnement lépp loo xam ne mën na nekk comme taxawaay je pense que dans les jours qui viennent dinañ ci en tout cas waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a waxtaanal pour essayer en tout cas de faire en sorte que métit bi mu atténuer wu en tout cas voilà loolu la ñu amoon pour wax une déclaration di remercier waat encore une fois accueil bi à travers le président le directeur ak l'ensemble des personnels yi nga xam ne ñooy liggéey fii di leen wax ne en tout cas ak taskatu xabaar yëpp aussi parce que lu dal Walfadjri je pense que yéen ñëpp aussi am ngeen ci naqar di wax rek ne on sera là en tout cas pour accompagner dans la mesure du possible lépp loo xam ne mën nañ ci accompagner incha allah je vous remercie. Voilà nous sommes venus au fait nous enquérir de la situation de Walfadjri donc dont les locaux ont connu un incendie cet après-midi. Dès qu'on nous a alertés, on était encore au bureau qui est juste à côté au niveau de la cité Keur Gorgui. Mais on a voulu venir en tout cas nous s'enquérir de la situation et de voir en fait ce qui s'est passé réellement. Mais heureusement, on nous a dit qu'il n'y avait pas que l'incendie a été maîtrisé, heureusement, et qu'aujourd'hui, tout ce qu'on peut constater en tout cas à date, c'est que du dégât matériel. Donc je tenais à en tout cas apporter toute notre compassion, tout notre soutien, toute notre solidarité à la maison de Walfadjri à travers son directeur et le président. Comme le père fondateur, M. Sidi Lamine Niasse, l'a toujours fait pour le peuple sénégalais, qui nous a inculqué des valeurs d'humanistes, des valeurs humaines, qui aujourd'hui ont fait que dès qu'il y a des choses qui ne vont pas en tout cas en l'encontre de notre idéal commun, qu'on puisse le combattre. C'est les raisons pour lesquelles nous avons tenu en tout cas à être là,
pour partager cette peine à toute l'équipe de Walfadjri et de leur dire que l'État du Sénégal, le gouvernement du Sénégal à travers ma personne, sera en tout cas là pour accompagner du mieux qu'il peut, Inch'Allah.